dalen jamu ci sen benen numéro portrait à la sénégalaise tay ñu leen di xamalé ki tax ñuy def li ñuy wowe portrait à la sénégalaise ngir ñuy mëna rendre nit ñi ci sen dundu hommage muy cheikh mohidine samba diallo gor gi dekk sagne bambara am histoire bu mat ñu xamal ko ndaw rew mi ngir ñu jangé ci mom mamam di alpha samba diallo gané ci aduna 1853 bokku ci ñi duggal l'islam fi ci rew sénégal jamono ji mi ñew sénégal 1902 la moy bi ñuy tuxal capitale bi jëlé ko saint louis diko indi dakar cheikh mohidine samba diallo mi ngeen di sen papam di wuyo ci turu alpha ahmad diallo yayam khadijatu silla mu ngi gane ci aduna fi ci diwanu grand dakar 1957 ba muy don xalé lañ koy deg muy tari alquran ñetti at rek la wara am bu papam di julli tari alquran ci kaw mu ci topat te du dam ben araf ñu tel ko duggal alquran mu mokal ko ba muy am juroom ñaari at vers les années 80 mu taggu way juroom bu goor ne ko dafa bëgg genn wuti xam xam lool ma waral mu def juroom fukki rew ak juroom 55 pays 22 yep afrique lako passé ci worum xam xam bobu mu don amal tej nañ ko ci kassolu wara tolok fukki fan ak juroom ci boru libi dafa am souf ak xolo bu doxone ci digënté khadafi ak hissène abré am ay alkati yu ko mësa japp ne ko kan nga nek mercenaire ci ñom ñaar mu leen dedet man étudiant la sénégal la joggé te xam xam lay wër ñu tej ko 15 jours dor ko bayyi cheikh mohidine samba diallo am ay diplôme en cosmologie astronomie en physique chimique ak mathématiques jangalé ci université yi gëna mag ci aduna bi ba 1990 mu ne xam xam bi mu tatané fune ci aduna da fay dik ngir jëriñ ci réewam waye comme diplôme yi mu amone lakku arab la ko amé bimu diké sénégal jafé won na lol ci mom ngir mu intégrer fonction public ba meuna jeriñ rewam mu digg ci papam jox ko diplôme yim yoron papam ne ko djel diplôme yi nga duggal ko ci sa ron ci jada yor sa kurus te fasiyene djel sa dundu gi def ko adiyé doomu adama yi lola 1990 la ko tambali ba muy genn aduna mu tambali jité ci juma yi taxawal gamu sagne bambara di dem ci dekk yek dekkan yi di fa amal ay conférence ngir xamal nit ñi ñom ñoy ñan ak seen diiné jaarale ko ci l'islam ci dekk bi ñu nan sagne bambara cheikh mohidine samba diallo tabax na fa ben école bo xamné 92 millions la ko défaré hôpital bu kenn dul fay dara ku wop ak fo bayiko bo diké ci l'hôpital ba do fay dara ci 111 millions de francs CFA tabax fa djuma bu 75 millions de francs CFA ou bi fa ab complexe bo xamné jigen ñi fa lañuy jangé transformation produit naturel yi jang ñaw jang teinture ta kenn du fay dara ngir jigen ñoñu am sen indépendance économique baña aju ci kenn tabax na fa yit kër gan ci sañ bambara defal fof boulangerie te li yépp kenn du ci fay ben deureum mu ngi don xey di joxe dépenses bëss bu jot 350000 wèr wi di 10,500,000 francs CFA outal na xalé yi nga xamné ay jirim lañu ñi ay bayo ñi jur di sanni mu tabaxal xalé yoyu kër ngir ñu jang alcorane téla xam seen diiné waye mu won leen ne bu leen seen yi way jur sanné yit aduna waru leena beddi ci biir dekk bobu di sagne bambara lu wara tolok fukki kër ak juroom seen loxo jotewul seen ginnaaw gor gi mo leen di fayal courant di leen fayal ndox di leen taxaw te kenn du ko yek koor gi bu yeksi waan day def xëdd ndogu togal leen ay reer te lepp mo koy fay nit ki jël dundam jaklel ko doomu adama yi ci hôpital bobu la leen bëgg netali neena benn bis dafa gis benn jigen mu war saret wara wasini digënté bi mu jëm sori yoon yi baxul ba ndaw ci cek saret bala ñaké bakanam mu dogu ci yalla tabax hôpital ngir nit ñi am fuñu mëna défé ay soins cheikh mohidine samba diallo ñaga téwé waxtanam xam nañ né amna discours bu franc bu honnête bu mu doon jëmele ci gouvernement bi momo wara lék lék bu organisé wan gamu ñu couper courant bi couper ndox mi mu jëndi citerno ndox ngir alimenter dëkk bi out groupe électrogène pour mëna def conférence am ak gamu yenn ci télé yi bu ñëwé filmé gamu gi buñu démé duñ ko ñëmé tek ndax dëgg yi mi wax gouvernement bi nitu yalla du wor nitu yalla du wuruj nitu yalla du fimisté nitu yalla du rambaaj nitu yalla du karabane bu mo nekul nitu yalla ma nga bëgg bok ci ñoom mom cheikh mohidine samba diallo bañul gouvernement bi dafa japp né alal ji ñi jox sëriñ ci amna fenen fu mu xaj ndax ñi nek ci réew mi di dundul dool mu metti lool ci seen bor ñoo gëna yello xaaliss bobu ñuy jox sëriñ ci te ku lek xaalisu politique lamu la wax ak namu ko bëggee nga koy defé te loolu riba la ndax du xaaliss bu ñu mom waye lu askan wi yépp bokk la lool mo waral malet yi ñ koy indil ak yenn tentative de corruption yi musu ci cédé ndax dafa bëgg homme politique yi xamné ñetti fanu ba mel lu jara bayyi xel la conférence bi mu mujjé def ci ak dundam mo ngi ci doon ñaan yalla ne ko bu fekke coronavirus bi dugg ci aduna dafa nara fagagal wala mu ray askanu sénégal yalla na nga ma jël te mussel sama waskan yagul dara mu wuy ji boromam mardi 14 avril 2020 bi mi genn aduna 63 ans la am niko sopemba yonent bi sallallahu alaihi wasallam dundé muy juroom ben fukki at ak ñet ku daan dox ci jamm ci keeru diini yi bu waxtane ci serigne touba nga ni mom rek la bëgg bay ñess nga ni mom rek la xam sidi age malik nga ni ki lepp lu sidi age malik bind nan nako tok mo ne amna tarixam
waye da doon jital doomu adama ak diine l'islam tay ji la mu bayyi sañ bambara dara jugeewu fa ndax ay domam ñu ngi ci taxaw taxaway bu am solo tay buma gennul adina dana am doon téré kenn ko jaay kenn du ko sax dana am ko ko doon jaajeef yo yalla yalla nañu yalla fayal cheikh muhiddin samba diallo te xare ko ci aljana yi gëna kawé